أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفق جميعنا لما تعب واغفر لنا ذنوبنا يا رب خذنا إلى عصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا وكيلنا في سفر وعذر أنت وأنت غوثنا من ضرر يسر لهم به الذي تعذر فكل ما يسرته تيسر barke Borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem ay naalam mu yeggale ko te ànd kook taalibe yépp waaye te ànd kook jullit yépp waaye noonu la ñuy ñaanale mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi sun borom yàggal seeni taxawaay waaye buñ jëlee sunum nuyoo teg ko ci loxob sëriñ Xaadim Njaay daaru mi nga xam ne mooy njiital boroom xam-xam yi fii ci daara ji danañu ko yeggaleel ci mbokki taalibe yépp liñ bëgg a waxtaane nag mooy jëmm ju mag jëmm ju tedd jëmm joo xam ne lu yàlla bind lépp moo ci gën mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ fas yéene waxtaane ngir moom ku mat di waxtaane la ci gënal gi nga xam ne yàlla gënal na ko ak tànn gi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala tànn na ko loolu nag nekk loo xam ne ca ëzal la wan lu yàgg la lool kon moo tax waxtaan wi dama bëgg ñu dégloo ko xol dégloo ko xam-xam dégloo ko xel mu sell ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo toll noonu ndax noonu la ko yàlla toll ci daraja ak ci màggaay lépp loo xam ne nag dégg nga ko ñu wax la ko ci biir wax ji ñi ngi ko toxale ci borom xam-xam yi lépp luñ la wax ñi ngi ko jële ci a Cheikhu Suhaybu Diin léeg-léegi bu dinañ la wax loo xam ne ñi ngi koy jële ci Ahmadu ibnu Ajar léeg-léeg dinañ la wax loo xam ne ñi ngi ko jële ci a Cheikh Yusuf ibnu Ismail Anabahani léeg-léegi dinañ toxale ci waxi Cheikhu Muumin léegi-léegi dinañ la wax joo xam ne ñu ngi koy toxale ci a Cheikh Abdourahim ak yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ñu seen xam-xam sell la kon incha allah lépp lu la wax rek ci kàllaamaay wolof ci boroom xam-xam yii ci lañ koy toxale andi ko wax la ko kon kin bëgg a waxtaane moo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci laata muy feeñ jamono ci ay ngëneelam ak fi ak leeram jaar ba nim agsee ci àdduna ba nim feeñe àdduna moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi sun borom tabaaraka wa taala wéet na fi barab ba mu soob ko mu bind leeruk yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye xam ngeen ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci li yàlla njëkk a bind ndax am na ñenn ci boroom xam-xam yi doonoo wax ne yàlla sunu boroom kat lim njëkk a bind ci mbindeef yi mooy àlluwa ja ak xalima ga lenn ci boroom xam-xam yi loolu lañ wax lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ne yàlla sunu boroom lim njëkk a bind ci mbindeef yi kat wurus la njëkk a bind bi mu bindee wurus woowu mu bind ci ak lëndëm ca lëndëm googee mu bind ci ak leer googee mu bind ca leer ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam lenn ci boroom xam-xam yi loolu lan wax waaye loolu day yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeralal boppam dafa am saxaaba bu tudd Jaabir ibnu Abdallah moo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko yow ki yàlla yónni ala lan la yàlla njëkk a bind ci mbindeef yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy tontu ca saase daan ne ko Jaabir sa leeru yonente day moom la yàlla njëkk a bind daan ne ko yàlla bind na sa leeru yonente te booba day bindagut àlluba ja waaye bindagut it xalima ga daan ne bind na ko sa leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wër jëmmi yàlla sun borom tabaaraka wa taala fu soob sun borom di ko wër fu soob sun borom leer gi di wër jëmmi yàlla ci pays ak ci leer yi ngir leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis leeru yàlla sun borom tabaaraka wa taala waaye sun borom tabaaraka wa taala ba mu soob ko mu daal di bind garab gu tudd sajaratul yaqin mbokk yi sajaratul yaqin ni ko boroom xam-xam yi leerale nee naan garab la goo xam ne gu rëy la garab gu yéemu aw melo la garab la goo xam ne gu yéemu lool la bi sun boroom bindee sajaratul yaqin
daa jël leerug yonente bi alayhi salaatu wasalaam bindu ko mu mel ni piccum taawus mu jël leerug yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa di koy teg ca kaw garab googee yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeram gi nekk na ca kaw garab googee ay at yu baree bari ndax nee nan leer gi nekk na ca garab googee juróom-ñaar fukki juney at yooyu yépp nag leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci garab googu di sajaratul yaqiin di sabbal sun borom tabaaraka wa taala ba mu yàgg lool waaye sun borom tabaaraka wa taala ba mu ko soobee mu daal di bind ab seetu bu rafet bu yéemu ci ne ko borom xam-xam yi jàngalee daal di koy teg mu jàkkaarloog garab googu di sajaratul yaqiin waaye di jàkkaarloog yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàkkaarloo na ak seetu bi wax na ne boobu boppam la doon gis waaye xamul ne boppam lay gis moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag bi mu xoolee boppam xamul ne boppam lay gis ni mu rafete ak ni mu yéemoo ni mu rafete jaaxal ko lool yéem ko lool waaye bi ko yàlla xamalee ne nag sa bopp ngay xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa am aw naqar lool daa di am lu ko mitti lool daa di rus lool ba sëgg bu mu sëggee ba sujjóot moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne keroog la yàlla sunu borom tabaaraka taala farataal julli juróom ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog la ko yàlla farataal julli juróom wax na ne keroog yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na kersa lool rus na lool waaye am na lu ko naqari lool ngir jëmmam jëm jàkkaar lool ba yéem ko lool waaye xamutan ne mooma bi mu xamee ne jëmmam la doon xool nag ci la sujjóot sun borom bi mu sujjóotalee sun borom daa di keroog la yàlla dogal keroog la yàlla farataal julli juróom ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam na ne boppam la doon xool mu am kersa lool daa di sujjóotal sun boroom keroog ñaq na fa ñaq woo xam ne yaram wépp maase ñaq tooy xib kanam ga ñaq lool ba rot juróom-benni toq-toq ba mu rotee juróom-benni toq-toq yooyee moom la sun boroom tabaaraka wa taala jël bind ca sayduna abu bakrin waaye bind ca sayduna omar waaye bind ci tamit sayduna usmaan waaye bind ci tamit sayduna aliyu kon mën nga cee xamee ne ginnaaw li yàlla njëkk bind mooy leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam lam ca tegaat mooy ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo toppan yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw loolu nag suñu boroom tabaaraka wa taala tàmbuli di bind mbindeef yi keroog ndoxum ñaqu kanam ga moom la suñu boroom tabaaraka wa taala jël bind ca xaras bind ca kursiyu bind ca alluwa ja bind ca xalima ga bind ca jant ba bind ca weer wa bind ca biddiw ya bind kiiraay yi dox seeni diggante waaye bind ca asamaan sa ñaqu bakkanu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la sun borom tabaaraka wa taala fab bind ca mbooleem malaayika ya ñaqu nopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la sunu borom fab bind ca mursaloona ya waaye bind ca mbooleem mursaliina ya ak borom xam-xam yi ak mbooleem ñu baax ñépp moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la ñaqu gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog moom la sun borom tabaaraka wa taala jël bind ca baytil maamur bind ca baytullahil haram te moo di kaaba gee ca màkka waaye bind ca baytul muqaddis baytul muqaddas sun borom bind ko ca waaye bind ca mbooleem barab yu baax yi nga xam ne fii ci àdduna mi ngi fi moo xam jumaa yi la moo xam jàkka yi la moo xam béréb yu baax yi la keroog sun borom tabaaraka wa taala daal di bind ab làmp bu rafet daal koy teg fi béréb bu wéet bu yaatu sun borom daal di fab jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam teg ko ca kaw làmp boobee wala teg ko ca kaw leer googee daal di wax mbooleem yonente yépp daal di digal mbooleem wu yonente yépp daan leen wër leen jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog booba mbooleem yonente yépp ay ruu lañu barab boobee am nañu fa téeméeri junne xat yoo xam ne ñoom yonente yépp wala ruu yépp
ña nga doon tudd yàlla ci diira téeméeri junne at yooyee ña nga doon tudd yàlla ci baatub laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu ci lañ doon tudde yàlla. suñ boroom daal di digal mboolem ruu yépp suñ boroom daal di digal mboolem ruu yépp ne leen xool leen jëmmi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala xool leen leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bi nga xamee ne nag sunu borom tabaaraka wa taala jël na leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam teg ko fi bërëb daal di wax ruu yépp ne leen xool leen wëral leen ma leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko kenn ku ne xool ak sa ñaari gët. keroog day wax na ne képp koo xam ne xool nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam dang boo dikkee fii ci àdduna ab julit ngay doon, waaye bu ëllëgee yawmal xiyaamatil akbar da nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. keroog képp koo xam ne xoolal nga bopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo dikkee fii ci àdduna da nga nekk ab xalifa wala da nga nekk buuru àdduna. képp koo xam ne xoolal nga jëba dana doon buur bu dikkee fii ci àdduna, waaye képp koo xam ne xoolal nga bëti yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana doon koo xam ne xaafis lay doon, lépp lum jàng dana ko xam dana ko wattu. ba yàlla joxe ndigal loolee képp koo xam ne xoolal na lexi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee fii ci àdduna dana rafet lool, borom mu taar lay doon. képp koo xam ne xoolal nga tuñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee fii ci àdduna day dana doon jaraaf wala dana nekk koo xam ne dana sës ci buuru àdduna yoral ko kàddoom. képp koo xam ne xoolal nga noppi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana doon koo xam ne day bu ñëwee fii ci àdduna kuy dégg ndigal lay nekk te di ko jëfe. képp koo xam ne xoolal nga bakkan ba dana doon boroomi mbóot, dana nekk boroomi sekkare, dana nekk fajkat boo xam ne bu ràññeeku lay doon. waaye képp koo xam ne xoolal nga gémmeñu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo ñëwee fii ci àdduna day ab woorkat bu mag a mag ngay doon, ab woorkat bu mag ngay doon. képp koo xam ne xoolal na bët ya dana nekk koo xam ne ku rafet kanam lay doon bu ñëwee fii ci àdduna. waaye ba nga xamee ne yàlla joxe na ndigal ruu yi ne ñépp nañ xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne xoolal na làmmeñ wa dana nekk koo xam ne dana nekk ci diggante buur yi. waaye képp koo xam ne xoolal na sikkimu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee fii ci àdduna dana nekk koo xam ne ab jihaadkat bu mag a mag lay doon. képp koo xam ne xoolal na doq yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana nekk ab jaaykat boo xam ne bu ràññeeku lay doon. waaye képp koo xam ne xoolal na tànk yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana nekk koo xam ne ab tukkikat lay doon. waaye képp koo xam ne xoolal na takk ndeeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana nekk koo xam ne ku bari alal lay nekk. waaye ba yàlla joxe ndigal loolu ne na ñëpp xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam te kenn ku ne fa yàlla dogal nga war faa xool nga xool fa, am na ñoo xam ne nag yàlla daa wëlbati woon seeni xol ba nunguwunoo gis leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ñooñee nag bi ñëwee fii ci àdduna ñooy yaxoot yi ak tubaab yi ak yéefar yi ak majuus yi nga xam ne danoo weddi yàlla sun borom tabaaraka wa taala. képp koo xam ne xoolal na bëti wóomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jullikat bu mag a mag lay doon bu ñëwee fii ci àdduna. waaye képp koo xam ne xoolal na wetu càmmooñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee fii ci àdduna kookee ab naafeq lay doon. waaye képp koo xam ne xoolal na wetu ndeyjoor ga ab jullit lay doon bu dikkee fii ci àdduna. képp koo xam ne xoolal na ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko xoole woon ci ginnaaw kookee ab yéefar lay doon bu dikkee fii ci àdduna. kon da ngay xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku yàlla màggal la, ku yàlla fonk la, ku yàlla teral googu mu ko teral ak màggal googu mu ko màggal nag képp kuy boroom xam-xam war na laa jaral nga gëstu ko, war na laa jaral nga bind ci sa kemtulaahi kàttan ngir teraanga ji nga xam ne sun borom tabaaraka wa taala defal na ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam.